mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax leen nuyu nag leen ziar fii ci seen YouTube Universel Vision xanaa rek ñu leen fàttaliwaat sunu bisu baay bi nga xam ne mooy Lamine Ndiaye ñu gën koo xam ci Dembaane Ndiaye muy bis bi nga xam ne chaque le 16 octobre bu yegsee rek muy ñaanal ay waajuram ñaanal ay xaritam ñaanal ay soppeem ñaanal ay rakkam waaye ñaanal ay magam ak i mbokkam ñi ngeen gis ci vidéo bi nii muy défilé ñi miin chaîne bi nañ ko gis chaque le 16 octobre nga xam ne bu xëyee wàccal ko kaamil kër ga defal leen sarax waaye du yem ci loolu partager seen i photo ak seen i vidéo ba nga xam ne fépp fu waay nekk rek ko gisee muy sàkku ci yow ñaan ndax nag ñi fi jóge dem nañu waaye lu leen waaye ñaanal rek mu fekk leen fi ñu tëdd donc moo tax vidéo bi nag ñuy sàkku ñaan rek képp koo xam ne yem nga ci vidéo bi bu leen fàtte ci ñaan nga ñaanal leen moo xam fatiha la soo ko mënee boole ci fukki xul ak benn moom la ñu naan lixlaas rek si ñu ko xamul nag jàngal ko kul wallahu ahad si jàngin bu tey yéene leen ko waaye yéene ko bépp way dawlu ñu ngi koy sàkkulaat si képp koo xam ne gis na vidéo bi rek nga defal leen ko kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom yal na yàlla xaaral leen àjjana yal na yàlla yokk seen leer yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla boole leen ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla déedéet seen naflaay yàlla na yàlla xaaral leen firdawsi mu mel ni ñoom dañoo jiitu ji rek waaye ñu nañ leen fekki donc ñu bañ a fàtte aussi ñaanal suñu bopp buñ leen fekk jee bépp teraanga bépp xewal buñ fa fekk ñoom yàlla na sax si ñoom waaye ñun buñ demee yàlla nañ ko fa fekk ñu ko fekkee aussi mu sax si ñun ndax àdduna moom noonu dong la donc ñu ngi jaajëfalaat suñu bàyyi Dembaane Ndiaye di ko ñaanal moom it mu gudd fan yàgg leen a ñaanal yàlla di nangu ñaan ngi leen fa fekk waaye moom it yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam mu yàgg leen a ñaanal ñun yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam a kanam ñu yàgg di ko seetaan te di leen ñaanal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu ndek ngeen déglu nag maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla may nañu ñu fekkee 4e édition bi yàlla nañu ko yàlla may wér ak gudd fan ak sutura waaw lii yëpp defar rek pour mbokk gi mbokk nag li mu ko waxee toujours mbokk dafa élastique ku am këru ndey am nga këru baay waaw léegi nag yàlla na indi ñu fii si Tour waa Mbour ñoo aye beneen yoon it ku si bëgg a aye da ngay wax ni da ngay war a aye te boobaa it amul kenn kooku rek ñëpp ñu dëkk si local bu mu dëkk ñoo ñëpp si jàpp mu nekk jàpp nga xam ne ñëpp mbokk ko dal vraiment kontaan am ñi nga xam ne jógee nañ fa ba Matam ñi jógee Tamba Kaolack Passy Thiès Dakar loolu yëpp di paas yëpp pour mbokk yàlla mu am fay yal na leen yàlla fay lu ngeen si yaakaar si lu baax yal nañ ko yàlla defar yàlla dàqal ñu seetaan ak musiba ak bala di def poos si dara te yëpp di mën a ñëw ak paas ak di joxe jërëjëf yàlla na barke moom retrouvailles en famille du Maysa Ndiaye rek c'est-à-dire Maysa Ndiaye boo déggee ñu wax Maysa Ndiaye parce que ñun lu ñu fekkee xëy na ñoo si gën a mag te ñuy cosaan bi si gën a bare Podor lañ jógee te Maysa Ndiaye ni mu ko waxee moom Podor la newoon bu mu nekkee Podor am na fa njaboot yu góor ak yu jigéen am na ñaari doom yu góor ak ñett yu jigéen ñoo ñag ñoo meññi ak ñeneen yëpp njaboot ji instique mu law ku si am kon moo tax mu am ay doomu bàjjan ay doomu nijaay loolu mu indi famille bi nag fépp lañ nekk ñii ngi Kébémer ñii ngi Thiès ñii ngi Tamba Kaolack Passy Dakar Ndar Mauritanie Matam ba France Italie Latmingué tout fépp ñoo nga fa waaw ku si nekk nag am na ñi nga xam ne vraiment dañ ci farlu bu ñu ñëwul it ñoo ngi woote ak di déggu si réseau bi surtout ñu nga xam ne musuñu nekk si réseau bi nañu fexe ba ñu dugal leen si réseau bi nga xam ne même boo si waxul lu baax dugal nuyoo ñu xam ne yaa ngi dung yaa ngi noy boo noyul ñu xam ne seede yàlla waaw jërëjëf Tour mi wax ni mag ñaa ngi fi mag ñi ñoom balaa ñuy ñëw démb ñoom bu ñu commencé yëg ne Tour ba léegi démb si mujj ku si gën a mag mooy Adama Der Adama Der dafa ñaan mi ngi si kii bi si réseau bi dugal na ko ñaanal nit ñi yëpp ak ñaan aussi pour retrouvaille bi gën a jëm kanam ñaan si aussi ñu nekk ñu war a jógee Dakar ak fu ñu jógee yal na leen yàlla indi fii si jàmm ak delloon si jàmm yooyu ñaan na ko aminte it njabootam a ngi nii ñoom Khady Diop ak ñoom ñëpp ngi fii waaw ñoom ñëpp yéene ak bàyyi seen njaboot suñu ñëw pour ñoom mënuñu déplacer dañ leen di ñaanal rek ñaanal lan wér ak gudd fan ak sutura ak di ñu gungeem ba si kanam
loolu rek moo tax ñu ñëw fi waaw yal nañu yàlla teg si yoonu jàmm lañ fi yaakaar si lu baax yal nañ ko yàlla defal yàlla dàqal ñu seytaan ak musiba bala njaboot yi yal nañu fekkee seen njëriñ retrouvaille bi aussi ñun ñi nga xam ne mag nañu bu ñu fi demee sët yeeg doom yeeg ñëpp mën ko continuer mu gën a naat mu gën a rafet mu gën a jekk loolu rek te ñu bañ di fàtte fu ñu nekk groupé fu ñu daje nañ daa ñaanal way dellu yi way dellu yi mooy ñi nga xam ne ñu meññee ñu si bari nekkatuñu fi nañ leen di ñaanal nañ leen di fàttali fu ñu julee nañ leen di ñaanal fu ñu dajee nañ leen di ñaanal jërëjëf ngeen baal ma comme ni ma ko waxee rek parce que waaw anniversaire bi kii retrouvaille bi balaa lii sax am nañ nga xam ne balaa ñu def retrouvaille bi dafa am ñi nga xam ne dañ si farlu woon lii pour mën a taxaw pour mën a taxaw léegi am na ñi nga xam ne dëdd nañu sax compagnie Ndeye Ndiaye Guèye ak ñeneen ak lii moo doon seen mbëbët mais fekkee wuñ ko fekkee ñu si bare fekkul seen nji seen pap def na ay liste yi nga xam ne ay famille pour ñu war a def ay mbuur ak yooyu mais amul ku ko accompagner ba mu meññ nii moom seen ñoom ñii seen ñangeen ñi sama nijaay Samba Ñaa sabablu na ko ba sonn am na liste bu mu defar regroupé famille bi sa cosaan ba si suuf léegi nag retrouvaille bi ñu ngi def chaque année dañ lay defal wàcceel kaamil 16 octobre fu mu nekk day génn si YouTube bi sax chaque 16 octobre da siy génn kii moo ko si génne ça fait 4 ans yi nga xam ne chaque année dafay def vidéo ba nga xam ne way dellu yi génn yëpp def leen si dugal ñu def ko wàccee kaamil ñu saraxe moom lañ koy defee chaque le 16 octobre da siy génn incha allahu rabi actuellement mi ngi si 4e édition bi te mi ngi si yàlla na ko yàlla mottali ak jàmm lépp luñ leen di ñaanal yàlla leen ko yàlla nangul jégal leen seen bakkaay ñu xam ak ñu xamul ñun ñu fi des ni ki yàlla may ñu fi ñu wér ak gudd fan ñu leen di ñaanal ba si kanam ko yow tamit Xaasim jërëjëf yal na la yàlla fay yàlla may la wér ak gudd fan ak sa njaboot yombal lépp dugal ak dara si poos yi moom it bu leen koy fàtte photo yi yëpp regroupement yëpp moo koy tiré te bu koy kii ji si bare da koy joxe si noonu rek man maa fàtte sax am na photo yi nga xam ne waroon nañu ñu ngi waay dellu yi mi ngi foofu waaw yi si gën bari nag Podor lay desee ku bëgg ñëpp Podor ku amul paas Podor da ngay wax amoo paas ñu seetal la nag ku mën a dox Podor ba Dakar mën nga dox compagnie ñangeen yi لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله